l'Assemblée anglaise de New York, de l'NCR, qui week-end bi ñu yob ci inshallah mo di comme ni mako daan defé tay waxtan ci événement yi nga xamné ño xam ño xew ci lamb yi jamono yi ñu tollu parce que combat yi lamb ji tejjon non mais ubina deng premier bi la ubi mais nak combat yu bari yang ñu leen di sentu ñewaguñu mais ñu ngi ci yoon parce que promoteur yang ngi commencer di jënd licence di commencer dox combat yi deng bon association tamit ñu ngi affilié deng parce que ko affilié wu duñ la jox ñu la jox autorisation pour sa mbeur beure yoy yeb ñu ngi ci ba fi ne ni yal combat yi bon fi may jëkke nak ci combat yi nga xamni ño taxaw moy combat bu melni combat Elton combat Elton taxawal nañ ko combat mok Tyson 2 moy combat bu difficile ci ci Elton parce que Elton mo ëpp doré waye xalé beure ko gëna mus ci beure Elton ponkal la mo xane bi géant la bo xane bi tuwar ka la amna doore amna amna fit beure bi ba tay dess na touti quoi parce que ni mo wara jang adversaire duko jang adversaire parce que ba tay amagul un entraîneur bo xane bi bu bax la bo xane bi bu nek ci wétam bo xane bi da koy itijeel mbeur jangal ko mbeur mi fi mu foré ak fi mu faiblé kumu am da fa wara itijeel jangala ni ki li moy foram fi moy faiblam dina fexé ba duma jaar ci foram genn ci faiblam parce que lool moy xam xam mu lamb sa yu nekké bëgg di bëré ti am ay ndam bon bon fi ak fo nga sonn ci parce que combat match mom fo nga sonn ci parce que lool la laaj waye da nga wadi jang adversaire te jang adversaire da fa do ko mën défal sa bop dañ nakoy défal entraîneur bi tok sa wét ngay contact modéré ti fé ni la waji ni lay bëré su bëré ni défal ni su défé ni défal ni moytu li li nak forum la boko ci fekk ci lolou fek amugo ko rek say combat tout le monde lolou ko dil combat yi ñak yeb contre tabatine tabatine war ko man duma yoy duma waye gis nga lolou ko ci den contre ben xal xal bi dekk mbour pakala non la ko ñaké diko do daw diko do daw diko do ba jekk den pakata ko san dem xam nga yoy combat yeb du combat yu mo ron ñak parce que mom man ñak jekk dama ko mus di gis fi nga xamne fi yikini lu yikini def ci carrière lamb balagay def ko ci carrière lamb mu le rek ko ci kale la warna def lu toll non walu kop parce que niñu soxla ci mbeur mo ne ci mom moy tay bi baxna lu baxna amna fit li ci dess am jang rek la legui nak jël na Tyson 2 Tyson 2 xalé bu meuna beure la xalé bu ñëmé la xalé bu am fit bu meuna beure bu ñëmé bu meuna jéxal combat nak ku mel non nak sok ko jangul niñ ko wara beure jang ko itijé ko niñ ko wara beure mom man nga ci am bett mu reey reey su gorgolu meuna ci am bett mu reey bien que moy favori bi waye nak morso bi mo am nako baye xel ne am nako ba bu reuy muy ben yenn bu nek ci bopam te koku daf ko sut epp ko ba pare mu dem beure ji koku dan ko musiba la ci mom dina wañ ci carrière lu bari mun du mané dina fa joxe jexal waye dina wañ ci carrière lu bari muy ben ñaaral bi legi dem na ba ci bir xol ne écrit bi mu nek tay ji niñu ko na gérer gérer wuñu ko nonu dem na ba ci bir xol xamne mom mi limuy def warna ta ko tegu ci yoon te tegu lon ci yoon bu ko tek ci yoon motax mu ber écrire bu yag la ko waron def parce que balagay xaritam la moromam la natax ñu bok écrire bok li waye balagay des champions bo xamne champion du top ci ginaaw champion parce que yeena mass yeena magando yeena defando carrière de nga lima la boy xaar mu jéxal bu jéxalé nga jéxal yeena magal parce que yeena bok âge yeena bok temps bi ngeen wara def bo topé ci ginaaw pour xaar mu jéxal nga doora feul do dem légui nak onon ber ikrim yagna mu jaar na rek ki jaar na rek ñu maja beure na ñom ñaar comme ay way lañu lolu mo doon yoon waye ñew ba heure bi mu ne doy jël mo man na bax parce que batay xalé la waye nak liggey bu reey la laaj liggey bu reey la laaj ñi mu def tamit ber ikrim bopam and ak seen ñi mu déggol jaan waye la ko jëlé fele na moytu mu yakal ko fi moy déglu ay mag ño xamné dañuy dalé di jëlé andi len ci bir ikrim defena dañ koy défaral fekk défal luñ ko dañ ko wutul ay non nan ko moytul diw mi moytul diw mi bul jaar fi balagay me kat sa non la wala keren sa non la wala la deuguer sa non la wala sa dedet man nga dekk ak ñom baña beure ñom ñu doon say way te ngeen baña beure parce que yena bokk geejjo way wa kon legi na fexé moytu lool lool bu ko andé ci bop écrit bi tamit man na écrit bi tamit man na baña dem teet moy xalat kim mu fo bayyi joyo fo for bo mo ngi na ah bayyi ko mu dem waye du dem du réussir comme de war na way du réussir fekk lool du lool sax bu xolé bu xamé fi muy tek tankam rek liggéey lako war am encadrement bu woor bu deur momit mu nango deugal encadrement bu ko dul nax du ko jey man na def carrière e ma diko souhaiter bonne chance
diko ñaanal ah yalla na yalla taxaw ko bo carrière bi mu jublu limu ci bëgg yalla defal ko ci parce que xalé la bo xane bi kuy bëgg lamb boko xolé xamne ki bu gorgolo man na am dara lool dal moy sama gis gis ci Elton ak combat bi mu wara bëgg ak écrit bi nga xamne bi mom la sos lool tamit lu bax la ma den tagu yeur wa ndam li ngeen gëreum den sante ba benen yoon inshallah.